ndax seet li tax ñu naan seetlu mooy seetal nit ki wax ko ay saraxam ndax nit ki moom bu xasee ba xam saraxam jarul muy sangu jarul muy takk jarul muy def dara sarax moo gën a gaaw loolu lépp luy nit di def sarax ko gën a gaaw moo tax nit ku ñu seetal dañ naan la lii mooy sa sarax boo ko jëlee def ko sa sarax mooy sa sarax boo ko deful sa sarax moo ko sarax te it boo ko defee sa sarax di nga gis avancement bayre sax ñun kuñ koy liggéeyal da ngay seeyaat daa am fu muy toll wala it képp kuñ koy liggéeyal doo fi bàyyi kaaraange ci duñ liggéeyal mukk nit bayre wala it buñ la laajee ba xam ne leer nga am nga kaaraange ba nga ne waaw ñu doog laa mën ko liggéeyal boobaa lu la ca fekk yow la yaa ko yóbbu yow bu fekkee nag mag moom la ca gën mooy fexe wut wextanu bëy bu ko amee da ciy bind moom lay bindee saafara si da ciy bind fatiha la ciy bind alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin da ciy bind ñett benn bi dañ koy maas benn bi duñ ko maas du wodd benn bi nag dañ koy tomb rek waaye duñ ko maas duñ ko tomb duñ ko ñàkk maas dañ koy tomb benn bi bu njëkk bi dañ koy maas bi ci des dañ koy tomb benn bis des duñ ko maas duñ ko tomb waaw su noppee jëmmi saafara soosu lay benn këyit woowu lay jël daal koy xooj daal di wut ab soo bu boo xam ne dina mën a bata def alxuraan jërëjëf mbokki internet yi ñu ñuy topp macha allah am nañ mbégte di dellusiwaat ci beneen jotaay boo xam ne dañ koy feggoog Serigne Babacar ambassadeur macha allah li tax ñu dellusiwaat nag dañ fay jaaroon dafa moom émission bu am solo ñëpp di ko réclamer moo tax ñu dellusiwaat ngir feggwaat ak beneen jotaay ak Serigne Babacar ambassadeur Serigne Babacar maa ngi lay nuyu. waaw kay sëñ Ndiaga ñu ngeen di fay di leen nuyu te di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi. di nuyu mboolem ku nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew di ñaan su moom def fépp jàmm rek waaw kay jërëjëf Serigne Babacar yaakaar naa tey nag du ma guddal waaye dañuy dugg rek ci wàllum seet ndax tey bu ñu génnee ci seet rek war nañoo dugg nag ci yeneen bagages yi nga xam ne jotuñu ci woon jaar émission passé ndax xataay beeg yooyu waaye dañuy dugg rek ci wàllum seet bu ñu génnee ci wàllum seet rek loolu dugg nag ci xale yi nga xam ni dañoo gën a jamono yéex a wax yooyu bëggoon nañ ci nga ñëw ci dara yaakaar naa am na yu bëri yoo xam ni yàlla may na la ci fànn woowu waaye ñu départ rek ci wàllum seet Serigne Babacar ambassadeur. waaw kay laaj nga lu am solo muy wàllum seet moom daanaka li alxuraan di wax ni wa atul buyuta min abwabiha taqullaha la'allakum tuflihun seet day di buntu ñaan nit ki nga xam ne dafa bëgg a xam boppam wala bëgg a xam fa mu jëm am aw yoon dafa jëm te bëgg a xam la nekk ci yoon wax la ko ca mën a fekk ak it la ko mën a teggil moom mënut a jaar fenn ba xam ko fu dul seet moo tax seet moom ñii ñoo koy yittewoo mooy ki nga xam ne dafa dëgmal aw yoon moo xam muy yoonu tukki moo xam muy yoonu ndox wala yoonu kaw yoonu suuf wala yoonu kaw yoon mu mën a doon kooku day yittewoo seet ki nga xam ne it dafay dugg ci néegu sëy dafa bëgg a takk soxna wala it soxna si nga xam dafa bëgg am borom kër kooku yittewoo na la muy dugg mu xam ko ba noppi ba ci ki nga xam ne dafay taxawal entreprise ak mboolem xeet lu mu mën a taxawal dafay yittewoo la muy taxawal mu xam ca biir ndax nit mën ngaa nekk ci buntu te ñàkk a xam la ca biir waaw bu fekkee ne nag xamugoo la ca biir la ko mën a xamal du leen lu dul seet moo tax seet daa am solo ci dundu doomu aadama ba ci suñu mbokki docteur yi boo ca demee lan lay njëkk def mooy da ngay dagg ticket boo daggee ticket da ngay dem ca kay xool mu xoolal la jàngoro ji nekk sa yaram ndax nit mënut a engagé nit ci lu dul daa xam lu tawat ji ko dal suñ ko xoolee ba noppi ba xam tawat ji la dal moo xam da ngaa feebar sa biir day metti wala sa bopp day metti wala sa yaram day metti fokk machine ba génne ko bu ko génnee mu doog laa mën a bindal garab ne la demal ca pharmacie bi nga jënd ko soo ko jëndee ba ñëw borom pharmacie bi dalaan la bii ñaari da nga koy ñaan suba ngoon guddi noonu la demee te traitement boobu boo ko toppee da ngay gis ne résultat daf cay feeñ moo tax seet lu gën ci dunduk doomu aadama la nit ku ci nekk war ngaa fexe semaine bu ci nekk war ngaa seetlu say mbir xam li gënul ci yow nga bàyyi ko xam li nga xam ne moo gën ci yow nga continuer ko ñun nag seet gi ñuy seetee muy xilmu rab dañ ko dannee ci suñu maam bi jur suñu waajuru góor moom ci la daan seet mooy ramli képp koo xam ne dañ la cee seetal
sàkkuwul ñuy xam li ci sa ginnaaw ndax li ci sa ginnaaw romb na waaye li ci sa kanam ak fa nga toll ci kàttanu borom bi dina la ci wax loo xam ne ba illaa yawmi diin dara du ko dindi lépp luñ ci wax na nga ko bind te tee ndax lépp loo ci tollagul rek bis dina ñëw nga woo ñu ne la ñu doon wax toll nañ ca te ci kàttanu borom bi képp koo xam ne jëflante naan ci seet moom incha allahu rabbi bu la yàlla naree dimbali sa àdduna moom dana jàkk. jërëjëf Serigne Babacar Sa ambassadeur comme noonu mu ko waxee rek ci wàllum seet waaye sëñ bi dañuy dugg rek ci wàllum xale yi nga xam ne dañuy gën a jamono. foofu ak ji ñu wax ak ñi nga xamante ne dañuy gën a jamono maanaam xale yi nga xam ne dañuy dem ba plus de 7 ans. wala ñu dem ba plus de 2 ans 3 ans. duñu wax te dégg naa yooyu yaa ngi ci dimbali doomu aadama yi bu baax a baax a baax. bu bëggoon rek nga ñëw ci. waaw loolu nag moom daanaka dañ koy jàmbat lu bëree bëri nit ñi dañ koy jàmbat mooy gune yi nga xam ne dañuy toll ci seen période wax te duñ wax wala ñu toll ci seen période dox te duñ dox dañ koy jàmbat lu bëri waaye képp koo xam ne loolu dal na secret bi dama la koy may da ngay wut ku la bindal bu dee mënoo bind da ngay wut ku la bindal moo bindal la kun allahu bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa sallim soo noppee nga bind naa ansalnaahu fi laylatul xadr juróom-ñaar bind xulonsu bebil falaxi juróom-ñaar xulonsu bebil naas juróom-ñaar soo noppee nga wut meewu bëy nga wut bitéelu Evian yi nga jël saafara si nga jiital ko nga ne bismillah nga jiital ko bitéelu Evian yi day def ndox da ngay jël saafara si nga ne bismillah nga jiital saafara si nga jël meew mi nga toqal ko ci ñetti toq soo noppee nga defal ko ak nàndal mu ciy naan wallahi kaxbatu rasuli bu doonoon koo xam ne mënut a wax dana wax ju leer bu fekkee ne koo xam ne mënut a dox incha allahu rabbi dina yee ay tànkam ba mu dox ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala képp koo xam ne nag def ga day lay jafe suñu déggantee incha allahu rabbi dina la ci taxaw ca na mu waree incha allah wax na jërëjëf. waaw képp ku ko mënut a defal boppam rek bu ñu déggantee incha allahu rabbi des na la ko defaraat ci kàttanu yàlla. ok jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur. dégg ngeen ko comme noonu mu ko waxee rek ci xale yi nga xam ne dañuy judd duñ dox wala dañuy judd duñ mën a wax macha allah tegtal bi leer na te yomb na kon gars yi bàyyi leen ko xel incha allah képp ku ko mën a def nga defee ko su bopp waaye képp ku ko mënut a def it boo jokkoo Serigne Babacar ambassadeur dina la ko defal ca la mu waree. waaye sëñ bi bëggoon naa ñu dugg ci wàllum rab. mu doon loo xam ne toj na réew mi. dañ saa ngi gis ko tëju. jàpp ne dañ ko liggéey fekk rab moo koy def. suñ bi wàllum rab bëggoon naa nga ñëw ci bu baax. waaw loolu am na solo waa nit aw rawxaanam dina ko téye goo xam ne day jàpp ne sax dañ koy liggéey day jàpp parfois nan sama mbokk yi dañ maa bañ nangam fekke ne say mbokk sax wax dëgg yàlla ñoo la gën a bëgg waaw parfois nit dina dund ay coono yoo xam ne cat dina ko teg rabit dina ko teg cat moo gën a bon ñu liggéey la comme ça nit liggéey la cat jàpp laa ko gën a bon waaw cat bu la jàppee li ñu njëkk a def mooy tayal loola doo mën a jug di doxi say yitte doo mën a lijjantiku doo mën a def dara beneen bi ci toppaat mooy fàtt sam xel doo mën a xalaat fi nga war a mën a lijjantee xaalis ñi nga war a mën a jëflanteel say business doo ko xalaat beneen bi ci toppaat it mu day fexe ba tëj buntu bépp buntu boo mën a am rek koo foo fëgg day mel ne ci miir nga dem di fëgg loolu cat da ko def rab nag moom lu bon la ci doomu aadama moo tax képp ku ko am ca ba muy door na nga ko teel a ndax rab day màgg da ngay màggee noonu lay màggee waaw day dem ba day bokk ci yow moo tax parfois damay wax nit ñi may jëflanteel parfois may jëflante ma ne ko jéem a xeex ak sa rawxaan ba yilif ko waaye bul na mukk mu la yilif loolu bokk na ci nit ñi nga xam ne dañuy fowe seen bopp loolu rab moo koy def moo ciy xirtal nit xam nga doomu aadama matadi gu muy simmee ko te ni ko ndeyam judee di jël awraam di ci fo ba leen di ci génn dafa am benn rab bu naan tamliixal rab bu bon la woo xam ne xeet googu may tudd mooy di mballu di fowee sa bopp xeet googu moom ci jëmmi boppam moo ciy xirtal nit ki moom rab boobu tamliix saa su ko nit ki defee ba noppi rek jëmmi man yu bay génnee ci nit ka ko doon def moo xam muy jigéen moo xam muy góor moom rab boobu man yu boobu lay dundee moom ak njabootam moo tax rab lu bon la
bari na ci ñoo xam ne dañ daan dox seeni mbir day dox ba càgg mu taxaw loolu lépp nag benn solution la am mooy nit ñi ñoo bàyyiwul xel seeni rawxaan ñoo leen ni digtalul seeni bëgg-bëgg ñoo leen joxul seeni bëgg-bëgg bu fekkee ne rawxaan da nga ko war a génneel aw saraxam génneloo ko di dund rek di dund doo saraxe doo def dara jéemoo xam ci sa rawxaan li mu bëgg ak li mu bañ doo ko defal sëñ bi sa àdduna mënut a jëkk ñu ngay liggéeyee ñu lay fay ñoom it noonu nga war a fexee ba lañu bëgg nga leen koy defal soo ko defee taqalikoo ak ñoom ci kàttanu borom subhanahu wa taala ñooñu nag li tax ñooñu nag daanaka li ñuy giñ rab sax du rab loolu ngelawu seytaane la waaw ngelawu seytaane bokkun déedéet ngelawu seytaane moom lu bon la mooy waral ñoom day dem ba jàpp leen ci seen règle yi day retard wala ñu koy gis mu të arrêté daf leen daal da leen di teg mettitu biir day dox ci seeni biir yaram bari na ñoo xam ne ba fi ne nii may xëyoo nii am na ci ñoo xam ne am na luy dox ci seenu yaram ñu koy yëg ñu xam ne am na luy dox loolu ngelaw lu seytaane la moo gën a bon ci àdduna képp ku mu dugg moom daanaka boo sàgginee dëgg li gën a néew ci la ngay def mooy ñàkk sa bakkan ndax dina dund ci yow dund gu salte sa biir dund gu salte goo xam ne boo sàgginee dëgg mën ngaa faatu loolu mooy dal mbokki soxna yi leen koy teg nag lenn la mooy di ñàkk muuru jigéen boppam warut a feeñ même bu ko islam diglee ba noppi sax daa rafetul jigéen boppam di feeñ wala yenn solide yi sol seeni jumbax di feeñ seen yenn cër di feeñ loolu bokk na ci ngelaw seytaane yu bon sayaatin yu bon ñoo leen di dugg sayaatin yooyu nag ñoo leen di xirtal ci yenn yi mooy waral parfois nga nekk ak jigéen nii mu doon jigéen ku gaaw a énervé wu waaw am na ci ñoo xam ne nag timis la ñuy bañ am ñoo xam ne waxtu timis bu jotee moom daanaka day mel ne ñoom ñëpp la ñuy jëppi loolu nag ku nekk ak ñoom te comprendre te xamoo loolu rek da ngay jàpp ne dañoo doy waar wala dara fekk ne daa am lu nekk ci seen biir di leen manipuler di leen def loolu nekk waaw moo tax ci tamit lu mat a bàyyi xel la mooy ngelawul seytaane ak rab loolu lu mat a bàyyi képp comme daal na nga ko dem faji ok jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur macha allah ci loolu mu leeral ci wàllum rab waaye la ko jiitu ci wàllum xale yi nga xam dañuy am jafe-jafe ndox wala wax waaye sëñ bi bëggoon naa rek xam ndax jëflanteeg Serigne Babacar ambassadeur yomb na wala yomb waaw sëñ Babacar nag jëflanteeg moom yomb na bu dee suñu borom jubóole na leen ci ngeen war a jëflante ndax parfois nit dina ñëw ñu xool ko xam ne suñu bu ñu ko ñaaneele lam cay sàkku du ko gis ndax suñu borom day boole ay nit da lay boole nit koo xam ne loo jëflanteeg moom loolu day sotti waaye nit ñëw ñu xool suñu digganteeg moom xam ne kii kat waruñu koo ñaanal lañ ko yéene mooy ñaanal ko yàlla mooy yàlla la yàlla fayal sa aji bi waaye nag lii nga sàkku ci ñun nii mën ñu la ko defal bu la ko defalee it lañ ca bëgg doo ko am bu ko defee ñu yeewi ko loolu nag ci ak jub lañ ko teg ak doyloo suñu borom waaye bu fekkee ne ku ñëw ñu ne mën nañu faj aajoom loolu ak tiitaange war nañoo dal waaw nit mënul lépp lee da nga koy man yam fee keneen ñëwaat man lee yam fee parfois nga xool nit sa diggante moom du ànd nga teel koo yeewi bañ koo sonal bañ koo teg ay sartu wala bañ koo sonal ci crédit ba muy yëkkati di woote wala xéewal xaalisam ba muy toppatoo di la ko jox nit ki daal bu ñëwee ci ñun incha allahu rabbi ñun nag xooluñu ko am ak ko amul képp ku ñëw bu ñu yàlla boolee ñu dimbali te yàlla rek tax ok jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur wax na lu am solo nag mooy maanaam képp koo xam ne yàlla dogal na mu waaxu ba yegg si ci moom moo xam noo mën a ñëwee rek incha allahu rabbi sa aaju mën na fee faju bu baax a baax kon gars yi mi ngi noonu Serigne Babacar ambassadeur yaakaar naa numéro yi mi ngi daw ci suufu écran bi képp koo xam ne rek yi ñu fiy waxtaanee am nga ci benn boo xamante ni si sa tawat la gaawal daal di jug rek jokkoo ak Serigne Babacar ambassadeur incha allah rabbi du ñàkk bu ngeen jokkoo lépp loo xamante ni si tawat la bu nekk ci yow rek suñu borom mën naa dogal mu saafaraw bu baax a baax a baax a baax kon Serigne Babacar dañuy dugg rek ci wàllu néew kàttan waaw néew kàttan nag moom loo xam ni lëm na réew mi daanaka léegi koo gis rek wala jeunes yu ci bëri dañuy néew kàttan moom seen feebar lay doon waaye te dégg naa da nga cay
yu garaaw yoo xam ne moom gaa yaa ngi ñëw di ko fi jël si ba bitim réew. waaw ndeysaan waaw néew kattan nag lu am solo la loolu sonal na senes bi lool sax xale yi la gën a sonal lenn dina ko waral mooy di sëy lu ëpp bokk na ci li koy waye beneen bi toppaat di sa jëmmi rawaxaan dina rocc ci saw kattan ba ci ñi nga xam ne dañuy yëg ne seen awra day dellu léegi nag bu fekkee ne nit ki nga xam ne dafa néew kattan mooy buy seq ak soxnaam day gis ne day gaaw yëg boppam am nañ ci ay fas yoo xam ne yu ñuy joxe la fas yi day ànd ak cangaay li ngay jëfandikoo ba noppi doog a takk fas gi ci kàttanu borom bi traitement lay doon buy denc yow parce que bi ci na la sa yaay juróoy woon ca na ngay doonee ndaw kàttan nga ko fi indaale woon ci àdduna kàttan googu moo lay dabaat ci kàttanu borom subhanahu wa taala bari nit ñoo xam dañoo dem ba jàpp ne loolu seen kàttan gi leen yàlla bindaale woon ba ñuy judd ci seen ndey mun ñu cee jotaat moo tax ñuy jëfandikoo yenn yi ngir mën a am force ngir ci seen kàttan loolu ay jafe-jafe la leen di indil loolu mooy dem ba seeni awra day dellu li koy waral mooy yéen ñuy jëfandikoo gënul ci ñoom ndax loola awra ay sidit la yoo xam ne saa su ca lu leen duggee rek te bokku ca day gis ne day arrière mooy waral nit ki di yëg ne kàttanam day dellu ginnaaw léegi nag càngaay li nga xam ne dañ koy joxe ak lii fas gi day raxas jëmmi sidit googu daf koy raxas ba lépp loo xam ne lu ca bokkul la daf koy génne waaw daf koy def ndox moo xam ne mooy tuur la boo ko tuuree ndox ba noppi doog a fas jëmmi fas ga ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala jëmmi kàttan nga indiwaale woon ci àdduna ci ba ngay bàyyi ko ci sa waajur wu jigéen kàttan googu danaa la dabaat ba ñëw ci yow ci kàttan yàlla waaw ci wàllum néew kàttan ak koo xam ne awraam day dellu mooy ki nga xam ne da buy seq ak soxnaam day gaaw a yëg boppam wala ki nga xam ne day toog ba càgg di sant di yëg boppam daal ci loo xam ne gisul jigéen gisul dara ndax xam ne ci yoo xam ne loolu da leen dal loolu lépp ay tawal la joo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na ñu déggante ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala des na la ko teggal moo xam mu doon lu yàgg moo xam mu doon lu bees ci yow anaka jësu jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur ci loolu mu leeral ci wàllu néew kàttan mu doon loo xam ne lëmb na réew mi macha allah dégg ngeen li nga xamante ne si wax na ko ci képp koo xam ne nag yàlla dogal na mu dal la comme ni ma ko waxee woon léegi rek numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf écran bi macha allah ndaw la waaye ndaw la soo xamante ni gëstu na li muy def ba teg ko macha allah toog nag fas yéene cee jëriñ ñi nga xamante ni si ñoom la ko yàlla boole ñuy ñëw di jëflanteeg moom waaye sëñ bi bëggoon naa rek nga ñëw ci koo xam ni caabi da koo féete ginnaaw ah mu am ak problème yoon war a taxaw yooyu yëpp tamit dégg naa tamit wàllu am na ci yoo xam ne moom kenn damagula ci waaw loolu nag moom ndeysaan ñoo ngi leen di ñaanal baax képp koo xam ne caabi daf laa féete ginnaaw suñu borom soppi ko mu féetale kanam ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ciy may secret boo xam ne képp ku ko defal ku caabi féete ginnaaw balaa am une semaine di nga ko teg bët ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala waaw da ngay fexe ba am suuf soo xam ne daa bàyyeekoo ci ngunu ginaar wala ngunu xëti ak lu mën a doon ci kaaf nga wut ca suuf soo sax nga fexe ba am morso sën boo xam ne bu xonq lay doon ak morso sën bu ñuul ak morso sën bu weex nga jël bu xonq bi tegale ko ak bu ñuul bi bu xonq bi mooy jiitu bu ñuul bi tegu ci bu weex bi tegu ci soo noppee nga jël suuf sa nga tubboon nga sotti ko ci morso bi ci digg morso bi nga tasaare ko boo ko tasaaree ba jot morso bi da ngay tasaare suuf si wàqi ba digg bi feeñ ba morso bi di feeñ kooka ngay tudd turam benn yoon nga tufli ko tudd turu prison ba mu nekk ak numéro ba benn yoon nga tufli ko nga tudd turu baayam ak turu yaayam nga tufli ko soo noppee nga jël morso bi nga fas ko soo noppee da ngay wut wëñ gu ñuul wëñ gu xeex wëñ gu xonq ak wëñ gu weex wëñ gu ñuul wëñ gu xonq wëñ gu weex nga takkee ko ba mu dëgër soo noppee nga jël ko fa mu daan nekk fa nga xam ne fa la daan nekk moo xam muy néegam moo xam fu mën a doon rek ci kër ga nga fexe ba teg ko fa fenn wallahi xasim balaa am une semaine dana fa ñëw ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala lu mu mën a def dañ koy woo attewaat ko jéggal ko lu mu mën a def moom morso boobu da koy teg bët balaa am une semaine waaw loolu moom force lay doon ok jërëjëf jërëjëf sëñ Babacar ambassadeur macha allah ba ñu tàmbalee ba léegi xam-xam rek lañ fi wax te macha allah képp koo xam ne rek yàlla dogal na ne yaa ngi déglu yaa ngi gis njëriñ bu baax a baax waaye sëñ bi jamono nag dafa toll foo xamante ni fii yu bëree bëree bëri jàmm amatu waaw
ci kër yoo xam bu kilifa gi demee rek. kër ga day tasaaroo ñu jël ñu séparé kër goo xam ne dañoo bëgg jàmm jël si fa. man secret moo ci gën a gaaw. samp la gu lay booleeg sa famille wala gu lay booleeg sa njaboot ak samp lay doon. ñu ngi koy liggéeyee ci béjjënu kéwél ci li nga koy liggéey moo xam ne ngaa bëgg sa famille bi ànd ba ab séparé yoo du ci am wala nga bëgg sa njaboot ànd ba dootuñ tàqali ko incha allah rabbi suñu déggante incha allah das na la liggéeyal samp goo xam ne buñ ko xasee ba samp ba ilaa yawmi diini famille boobu moom ba saa di taxaw moom dootuñ séparé te kenn ci àdduna nit mënul def ci moo xam nit dem ci sëriñ moo xam nit di leen dem ci féticheur xam-xam bu ñuul ak bu weex lépp ci am amul kenn ci àdduna koo xam ne dina def mbirum wax ba séparé ñooñu wala mu def ay mbir ba ñooñu séparé wu loolu du am mukk ci àdduna waaw moo tax képp koo xam ne yàlla dogal na ñu déggante ci loolu ci wàllum coowi kër wala dara ba ci fay coow lu mu mën a doon incha allah buñ déggantee ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala loolu moom des na saafara wu ci nu mu gën a gaawee incha allah rabbi. jërëjëf sëñ Babacar ambassadeur macha allah ci noonu mu ko waxee rek. kon gaa yéen ñi nga xam ne kër yi bari na kër yu yëngu. dañu gaaw jokkoo ak Serigne Babacar ambassadeur incha allah rabbi dina ko saafara bu baax a baax bu neexee dogal yàlla. incha allah waaye sëñ bi bëggoon nañu ñëw ci wàllum kaaraange. kaaraange waaw kaaraange moom lu am solo la. kaaraange. waaw kaaraange lu am solo la. jamono dafa toll foo xam ne bari na ndaw ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek gis ñu génn àddina. ci façade yoo xam ne da ngay xam ne ñii moom ñàkk kaaraange moo tax ñu gaaw a dem. waaw wér na de waaw loolu de moom lu wér la. waaw yàlla ñu fi yàlla yàggal ñu yàgg fee sax ci lu wax. barki wénti wala sax kaaraange dafa am ñaari façon. am kaaraange mag am kaaraange ndaw bu fekkee ne kaaraange ndaw moom li ci gën moom Fatiha gu ànd ak wen ñàkkadu képp koo xam ne yaa ngi koy bindul juróom ñaar waaye nag day duggalante Fatiha. doguma la sëñ bi waaye ndaw ñi da cee bari ñoo xam dañuy jug rek songu bàyyi rek. mooy waral loolay waral jafe-jafe yi bari sax ñun kuñ koy liggéeyal da ngay seeyaat daa am fu muy toll wala it képp kuñ koy liggéeyal doo fi bàyyi kaaraange ci duñ liggéeyal mukk nit bayre wala it buñ la laajee ba xam ne leer nga am nga kaaraange ba nga ne waaw jóg laa mën ko liggéeyal boobaa lu la ca fekk yow la yaa ko yóbbu yow waaye kaaraange moom bu fekkee ne ndaw di koy sàkku day wut big ak fooy wala muur ku ko bindal Fatiha gu ànd ak wen ñàkkaat juróom-ñaar la koy bind juróom-ñaar yoon day duggalante Fatiha da ngay bind Fatiha aaya boo bind way ñàkkaatu lazina kafaru bazar bi jeex nga continuer ko noonu ba wala daalina amin soo noppee nga tëj ko soo noppee nga wut xasum xay xasum kàdd xasum nger soo noppee nga baro ko ci cangaay li chaque guddi nga koy sangoo juróom-ñaari fan ajjuma nag bokkul ci sangu bisu ajjuma bokkul ci cangaay li incha allahu rabbi képp ku la liggéey dana ñëw ba ci yow ne la lii maa la ko def te bërëb sàngam laa ko defee képp koo xam ne ku lay pexe la cim xelam ci kàttanu borom bi jamono jooju ci tolof lay dund ba pexe yooyu da koy fàtte waaw pexe yooyu da koy fàtte lépp lu nekkoon ci saw yaram ci takk-takk dana ko raxas ba mu tëdd wicci te dina la ar pour ndaw daal pour xale yi ndax kaaraange bu ëppee day tëj doomaatoo moo tax loolu xale yi lañ ko may li tax may 20 fukki at jëm ci suuf bu fekkee nag mag moom la ca gën mooy fexe wut wextanu bëy bu ko amee da ciy bind moom lay bindee saafara si da ciy bind Fatiha la ciy bind alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin da ciy bind ñett benn bi dañ koy maas benn bi duñ ko maas du wodd benn bi nag dañ koy tomb rek waaye duñ ko maas duñ ko tomb duñ ko ñàkk maas dañ koy tomb benn bi bu njëkk bi dañ koy maas bi ci des dañ koy tomb benn bis des duñ ko maas duñ ko tomb waaw su noppee jëmmi saafara soosu lay benn kayit woowu lay jël daal koy xooj daal di wut ab soo bu boo xam ne dina mën a bata def alxuraan mu jël caa saafara ci def ko ci soo bi su noppee sangoo ko benn yoon la koy sangoo ndax bu ko sangoo ñaar rek mën na ko tëj ndax jëmmi kaaraange la bu gis boo xam ne mag képp ko mën a jëfandikoo xale bu ko jëfandikoo yi wallahi tax rasul yi dina toog at yoo xam ne dina bëgg am fukki dërëm mu tëg ko moo tax joxuñu ko xale mag lañ ko jox bépp mag boo xam ne da def nga ko ci kàttanu borom bi dina la aar tey dina aar sa njaboot ci kàttanu yàlla. jërëjëf sëñ Babacar ambassadeur mu mel ni excellent fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. macha allah
waaye balaa ngay tàggoo rek sëñ bi miin nañ ci yow. balaa ñuy tàggoo nga yëkkati benn secret boo xam ne maye nga ko xam naa ne sax du ñàkk ne maye nga secret léegi. waaw waaye nag secret bi dama koy maye pour ñu tëjee ko. macha allah rek ñu daal di tàggoo. waaw dañuy joxe sarax rek di ko baaxee ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew tey wut ay papier mu jafe leen ak ñi nekk ci réew mi ndax loolu yi dañ koy jàmbat bu baax a baax nit ki nga xam ne dafay lijjante papier moo xam muy visa moo xam muy papier kër moo xam papier bu mën a doon te bëgg mu jàppandal waaw kooku day fexe xam ay atam nu mu toll mu wut ci papier peñ yi blanc yi mu wut ko di toll ci ay atam su noppee wut kilo mboq wut benn peeru daal carax mu ñaan ci soxla soosa mu saraxe ko wallahi kaxbatu rasul dana ko yomb lool te buntu bu mu fëgg bureau bu mu fëgg ngir sàkku papier incha allahu rabbi des na koo bi papier bu mu moom lay boole saraxe ko ñaan ci aajo jam muy wuti ku mu ko sarax baax na mag wala ndaw koo ko sarax baax na waaw lépp looy sàkku moom loolu moom soo ko sarax boobu boo ko génnee ci lu jiitu nga koy wuti ji incha allahu rabbi des na jàppandal ci kàttun yàlla. ok jërëjëf. jërëjëf sëñ Babacar ambassadeur mi ngi moom lañ fekkee noonu jotaay bi macha allah li tax ñu dellusiwaat fi nag dañ koy defoon émission boo xam ne tubaarkàlla ñëpp di ko laajaat moo tax ñu dellusiwaat kon sëñ bi lan ngay tàgg. waaw di santaat yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di soñ sama bopp bu baax a baax di soññi doomu aadama yi ci ak njub ak seen diggante ak seen borom waaw ndax it lu am solo la nit ku ci nekk. li la war mooy nga bàyyi xel sa bopp xam ne adduna bi dañ fay jaar rek te ñëpp dañuy jàll waaw fa nga jëm nag fexe ba am lu la fa gàttandoo loolu it dina ci am solo bu baax di ñaanal it président bi fi nekk ko ñaanal mébétam yi mu am su moom yeggale ko di ñaanal it Seydina Ousmane Sonko yàlla kattanal ko te tawfeexal ko te woyofal ko yan bi lool ba yéen ji am Sénégal suñu moom dimbali ko ci ba ni mu ko bëggee mu defee ko noonu ci kàttan borom bi noonu dañuy ñaanalee sunu gaynde yi nga xam ne dañoo jëm mbuti ji ci ñaan sunu borom nga xam ne moo nekk fépp moo féete ñëpp fépp la ñuy sàkku ji yàlla na leen ko yombalal te mu woyof lool te gën ci ñoom waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh